asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziare bu baax a baax di leen bégee di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax di bës like bi gars yi like bi 0 franc la dee leen ko bës sama gars yi di leen ziare bu baax a baax gars yi Mame Mbaye Niang xamoon nga ne yow dinaa ñëw ci yow quoi gis naa fan yi yëpp yaa ngi ratatati rek di porter plainte waate lu nekk nga dugg si damay ñëw si yow nag. parce que nee nga dañ laa dangaa da Ousmane Sonko da nga kaa porter plainte diffamation loolu nga wax léegi nañ leen dem ñu xooli Mame Mbaye Niang moom mooy diffamation kat bu mag bi wala Ousmane Sonko mooy diffamation kat bu mag bi ñu dem xooli Mame Mbaye Niang ñëwaat. tey Ousmane Sonko wax nañ ni que entreprise bu perte Petro-Tim boo xam ne Ablaye Wade ko perte loolu du Macky Sall moo ko jox $200,000 pour mu bind livre bi da nga ko dégg ci mu wax lu toll. yëf yi egg na fenn fu mu egg ba di génn du la wax. Tu ne peux pas être un pervers sexuel. Tu ne peux pas être un délinquant sexuel. di menacer nit ñi naan da ngay def lii wala da ngay def lee. bu doon complot du commencer ci Adji Sarr. fan lay commencer. bu doon complot ci li njëkk a xew avant élection présidentielle yi ci benn salon de massage bu nekk Almadi lay commencer. lan moo fa xew. bu doon complot ci histoire jigéen buñ génne ci réew mi yóbbu ko France mu dem Maroc. après yóbbu ko Maroc ci loolu lay commencé bu doon complot ci jigéen bu bëgg porter plainte bëgg jotaat ci alalam ci loolu lay commencé bu doon complot ci wax yi yu xewaat ci beneen salon de massage lay am. am na journaliste bu ko bind am na journaliste bu ko bind. Madiambal dama lire contribution am je me suis dit ni que kii peut-être xëy na day yëg bu doon complot avant élection présidentielle yi lay am. li ma lay wax nii yëpp am na fi. li ngay wax nii yëpp Ousmane Sonko da ci trempé. mani li may wax nii yëpp Ousmane Sonko la. mais lan la. li am première affaire bi lan la. déglu ma li am dama ni bu doon complot yooyu la ñuy commencé bu doon complot yooyu mooy am. et Ousmane Sonko est l'acteur de ces différentes histoires là yi nga cité. soxna si c'est qu'on va pas se cacher c'est un coutumier des faits. ñi xam. yan preuve nga ci amul service de renseignement na xëy dem wax wala mu xëy porter plainte li ñu wax ni na xëy li may wax amul service de renseignement àddina bi service bu xamul ni que noonu la mel ndaw si yow bu la neexee nga ni dafa ñëw summeeku ba set dugg ci jacuzzi ñu koy sottil ndox bu tàng moom mu summeeku sol slip dugg fekk ko fa muy egg ci ginnaawam ci ginnaaw waxoo jàpp mais attends li may wax nii mais wax na ko li may wax nii wax na ko après nga bëgg ñu ñëw naan xaala rasulullah. waa léegi non amul waa léegi c'est-à-dire wax. Mame Mbaye Niang yow bëgg naa nga wax ma yow kan nga yeb quoi yow Ousmane Sonko nga yeb wala ñun sénégalais yi ñun nga yeb yow li nga def nii lan moo ko gën a nekk diffamation yow nga taxaw di tudd koo xam ne papay jàmbur la am ay njaboot am ñu ko bëgg nga jël wax ju ñaaw ju nekk nga teg ko ci kawam dem nga ba du ko traité yoo xam ne sax c'est trop. léegi yow porte plainte wuñ la yow nga wëlbati ko waat loo xam ne picc yi sax ñu ngi koy sabantoo muy sa dossier Prodac boobu noonu nga wëlbati ko Ousmane Sonko tudd ko rek nga ne ayco ñu dem yéen mënoo leen ŋaang Ousmane Sonko wadd yéen ŋaang leen Ousmane Sonko wadd li ngeen nekkee ci réew mi dafa doy waar te ci biiri waxam dégg ngeen ko mu naan ko na ma porte plainte parce que xam nga ne bu la porte plainte du mujj fenn Ousmane Sonko bu la yóbboon ci yoon affaire bi du mujj fenn. xam ngeen loolu moo tax nga naan ko yóbbu ma ci yoon léegi nag jàpp ngeen ne boo leen ko yóbbee ci yoon man ngeen am li ngeen bëgg ngeen yóbbu ko ci yoon ak ngeen yóbbu ko ci talibeek ngeen yóbbu ko foo leen mën ko yóbbu mënoo leen ci moom dërëm parce que sénégalais yi ñooy ay avocat Ousmane Sonko sénégalais yi ñooy ay défense Ousmane Sonko mënoo leen ci moom dara baye boo ngeen ŋaang Ousmane Sonko wadd da ngeen di soral seen bopp mënoo leen ko dërëm. dinaa def benn parenthèse nag ci ñi nga xam ne ñoom ñooy tudd Mollah Morgun ci sama commentaire yi nee nañ ñoom baal nañ ko àq nee nañ dañ koy défendre bi parenthèse la de maa ngi ci Mame Mbaye Niang ba léegi gars yi dama leen di poser benn question bi nag déglu leen ko bu baax a baax man par exemple man noonu Ousmane Sonko la damaa yëkkati jaasi jox ko Mollah Morgun ne ko demal nga rendi ji Ousmane Sonko mu ñëw fekk Ousmane Sonko tëdd di nelaw mu jël jaasi ji teg ci baatam. xëcc ba sonn affaire bi daggul Ousmane Sonko yeewu xool ndekati sawaay daf ko bëggoon a rendi moom it mu jël jaasi ji mu bëggoon a rendee Ousmane Sonko téye ko ci loxoom xool fekk na jaasi ji ma ko jox jaasi këwsu la dama ko doon nax
léegi mu ñëwaat ne Ousmane Sonko kat jaasi ji ma yoroon bëgg laa rendi jaasi kawsu la maa ngi jéggalu ça veut dire quoi mooy jaasi ji bu nekkoon jaasi ji bu baax damay rey Ousmane Sonko loolu la damaa ñëw ne Ousmane Sonko dama ko bëggoon a rey. ma rendi ndekete jaasi bi ma yoroon du jaasi bu baax bi ma wëlbati ko nag ne ko nag jaasi bi ma yoroon bëgg la cee rendi kat du jaasi bu baax bi kon maa ngi jéggalu ça veut dire que bu ma yoroon jaasi bu baax bi dama lay rey. loolu kese la yéenay xool nag yéen am na ñu bari nee nañ dañ koy baal dafa juum baal leen ko man sama personnel laay wax man baalu ma ko tey baalu ma ko suba nee na nag ñun baaluwuñu ñun patriotes yi mais man sama personnellement man jéemuma sa dugg si naan dama koy jéem a baal ak dafa juum sa waay jaasi bi mu yoroon baaxul moo tax rendiwul Sonko wala yéen xamoo leen loolu bu jaasi bi baaxoon instant bi sigil ndigaale ngeen di dégg yéen patriotes yi maanaam ci gàttal mooy photo yooyu ak vidéo yi mu doon wax bu doon lu am la ba léegi heure bi rey na Sonko dee na kon instant bi na ko yàlla yërëm ngeen di dégg léegi nag nee na affaire bi baaxul kon léegi mu ngi jégalu quoi bu photo yi baaxoon léegi naa day gën a foncé génneewaat baal leen ko seen affaire la maa ngi ci Mbaye Niang ba léegi Mame Mbaye Niang yow nee nga diffamation Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang bu ñu sonal Ousmane Sonko munoo ci moom dërëm li ngeen war a xam mooy seen nguur gi dafa jeex barki démb boo leen xoolee assemblée nationale bu France bee nañ leen fa nekkee woon ngeen war a xam ne jeexal ngeen de yéen ñi leen doon jàppal tànk di leen may fit ak di leen may doole instant bi ñoom ñoo taxaw di leen wili pande di leen xas di ñaawlu ni ngeen yoree seen réew mi kon nag yi waajal leen te takk seeni bagage te xam ne 2024 bi ay weeral leen fi dese moo gën ngeen nekk fi di jiñaate ay diffamation yéen yéenay diffamation kat bu mag bi depuis 2 ans yéen ngi topp benn nit di ko jiiñ ay viol ak di ko jiiñ ay wax yu ñaaw yu nekk yéen waxatuñ leen diffamation ngeen di sonal nit ñi ci ay diffamation mais ñun Sénégal ñun lan moo tax suñu réew mi lu neex waaye def quoi ma wax nga naan yóbbu ma ci yoon xam nga ne yow la fi nekkal boo demee foofu da ngay am dëgg même boo tooñee da ngay am dëgg te xam nga ne yow ku ñuy jiin ne yow yaa jël suñuy nangami milliards yow lañ waroon a yóbbu ci yoon nga leeral ñu ndax loolu am na wala amul waaye léegi ku ko tudd yow yaa yóbbu kooku ci yoon ça veut dire que yow la fi nekkal Sénégal dafa am ñaari Sénégal ñu ànd ak Macky Sall ak Sénégal ñi nga xam ne waxuma ñu ànd ak Sonko de ñi àndut ak Macky Sall ku àndut ak moom rek fi mu toll nii moom xamal ne yow moom justice bi day daal sa kaw boo def moyen de faute bu ndaw rek gaa yaa ngi sa kaw quoi mais c'est ça mais gis ngeen fi ba taay sa waa gaa yi taxaw fi du wax lu leen neex. sa wax yu rëy yi nga wax ci Ousmane Sonko te indiwoo benn preuve journaliste bi sax mu ngi naan la li nga wax ndax am ngay preuve nga rëdd foofu jàll parce que buñ la yóbbu woon ci yoon ci li nga doon wax nii doo indi preuve kon yow yaay diffamation kat bu mag bi bu leen ñu sonal. bu leen ñu fatt bu leen ñu lëjal yéen moomoo leen ñu quoi yéen moomoo leen ñu ba ku wax ngeen ne ko da ngay tëj sa làmmiñ wala ñu tëj la ci kaso bi du ay ngunu ñun duñu ay ginaar ay doomu aadama lañ te ba ñuy dugg ci bàmmeel suñuy droit dañ koy kaas parce que dafa yomb quoi dafa yomb ku wax ñu jàpp tëj ngeen ñëw jël justice bi def ko seen arme di ko foyee xool leen takk deer yi ni ñuy sonnee ci kaw tali bi dañuy jël ay doomu yaama di leen fanaanloo ci kaw tali yi ci ay affaires yoo xam ne kenn xamul nu mu doon quoi mais yàggatul. gis nga rapport bi nit ñi di wax man maa bind ministre des finances. c'est vrai. moom moo demandé woon ñu contrôler. Mame Mbaye moo demandé ñu contrôler. Mame Mbaye moo bind. man Mame Mbaye Niang maa bind. ni ministre des finances ni ko kaay saytu. vérification administrative et financière ou Prodac. Il y a eu des fuites. Il y a 10 personnes ou 15 personnes yoo xam ni amoon nañu affaire xawma nombre bi exactement bëgguma wax mais ay nit ñu bari ñoo xam ne ñu woon ci dossier bi. On a vu après que foofu la fuite bi amee. IGF. service la biir ministère des finances. rapport bii ngay wax ñu publier IGF ba léegi waxul ni moom la waxul ni du moom xëy na loolu bokk na ci li tax ma ni ñu ngi may tuumaal donc naa dem takk sama ndomba tànk. C'était même pas le rapport, c'était le pré-rapport. Maintenant am na ay fuites la presse l'a exploité et j'ai été accusé à tort. léegi weddeetuñu de waaye kan mooy topp bi la mooy coow li. mais rapport bi kon moo ko indi ci loxo presse bi. xawma. Dans ce pays il y a des patriotes qui ont pu se procurer tous les éléments et qui nous l'ont donné. léegi naa saa yu ñu xëy dañ naan waa ji fan lay jëlee kan moo koy jox. bi mu yëgee dossier bi dafa ni il faut ñu xam kan mooy la topp. man gëmoon ne
Sonko bi muy wax ne même président buy ndékki xam na président li muy ndékkee ndax fu ne am na fa ay nitam man xaw ma ne dana dem ba soleil organe gouvernemental mu am fa ay nitam. Parce qu'à l'époque Mamba était sûr que sa loxo ngi ci biir. non attends moi sama carrière li ma jot ci ay rapport wala ay notes confidentielles ay junni la. recommandation yi ngay wax ni ci rapport boobu noonu amul benn bu ma ci jàpp man. donte amagul tampon amagul signé yónneegul ma. En effet, alors que le contrat n'a été notifié que le 25 juillet 2016 à l'entreprise Green 2000, le ministre Mame Mbaye Niang, assurant la tutelle du PRODAC, avait déjà émis 5 mois auparavant un ordre de service, numéro, etc., etc. Cet état de fait est d'autant plus déplorable qu'il résulte non pas d'une ignorance des textes, mais plutôt d'un souci de répondre aux exigences non contractuelles de monsieur Daniel Pinassi. mu ne moom rapport épinglé wu ko damay toog ba si ak ma ne ñii est-ce que seen bopp yi am na lu ci nekk. man ba tey fii may wax ak yow nii gisuma ko dégg ma ko ci rajo bi laa koy dégg.